فهب لي أمانا يا رسول وأسقني من الحوض كأس لا أرى عوض أقدح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokki waa association Barham Corporation ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye itam di nuyu le xalif général de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamed El Mahi Ali Cissé, waaye itam di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñi ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu juróom fukk ak ñeenteelu tomb ci ruuxul adab. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan فذي إشارة إذا أقلت رائقة فلتدري ما ألهمت. What's written above are signs of reflection. If you're wise, try to think it over and you will understand. Ce qui est susmentionné constitue des signes de réflexion. Si vous êtes sage, essayez de cogiter et vous comprendrez. mbokk yi saaxibul faydati ibrahimiya Barham ibn Abdallah mu ne lii nga xamante ne moom laa junju ci kaw loolu kat ay junju la. bu fekkee ni nit bu xelu nga na nga xalaat bu boobaa danga xam lan laa la junju. mbokk yi li bàyyi di bëgg a expliquer fii mooy bu ñu yéegaatee tuuti dinañ fekk fu Mawlana Cheikh al Islam doon wax ni baatu ilm muy tekki xam-xam ci arab ak baatu ghina muy tekki koom-koom ci arab ak baatu xism muy tekki naataange ci arab. Baay mu ne ñetti baat yu yépp boo seetloo ci suuf lañ ko maas dañ naan ay ilmun ghina xisbun. Baay mu ne ñett yi niñ leen maasee ci suuf nit ki bu wàccee boppam noonu la ko yàlla di yëkkatee, ndaxte amul kenn koo xamante ne buggul xam-xam, amul kenn koo xamante ne buggul koom-koom, amul kenn koo xamante ne buggul naataange. kon boo wàccee ci suuf ñetti baat yi ngi niroog yàlla yëkkati la ci kaw. waaye itam yaa baay ba tey mu waxaat ni am na yeneen baat ci arab yoo xamante ne ci kaw lañ leen maas te kenn buggul yooyu. mu ne day mel ni nga ni jahlun te muy réer, faqrun te muy ñàkk, jëdbun te muy bekkoor. ja la ñuy wax ci kaw lañ ko maas te muy jahlun. fa la ñuy wax faqrun ci kaw lañ ko maas te muy ñàkk. jëdbun la ñuy wax te ci kaw lañ ko maas te muy bekkoor. ñetti baat yépp kenn bëggu ko. bàyyi mu ne nag niñ ko maasee ci kaw te réeréelu ñetti baat yi rek lay niru. ñaan nañ ci yàlla musal. kon nag ñun ñëpp ñetti baat yi nekk ci kaw la ñuy ñaan mooy yàlla may ñu xam-xam, yàlla may ñu naataange, waaye yàlla itam defal ñu li nga xamante ne mooy am ak ubbeeku ci mboolem li ñuy wut. te loolu nag pour nga am ko il faut nga wàccee sa bopp. donc bàyyi lii lay wax ni bu fekkee ne xelu nga di nga xalaat waaye itam di nga jëli li nga xamante ne moom laa lay wax. kon nag ñun taalibe yi nañ wàccee waat suñ bopp. bàyyi wax ñu ne yàlla dafa wax ci Alxuraan ni wa maa yazakkaru illa ulul albaab. mu ne du toog di xalaat lu dul ki nga xamante ne yàlla da ko may xel. kon nag nañu xam ne xalaat daf ñoo war ñun jullit ñi nañ ci gën a góorgóorlu. bàyyi waxaan ñu ne ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne tazakkaru saa xayrun ibadati 40. mu ne nga toog di xalaat yàlla lu tolloog waxtu moo gën ngay jaamu yàlla lu tolloog ñeent fukki at te yoo xamoo dara ci jaamu ji. kon boog nañu gën a góorgóorluwaat ci li nga xamante ne mooy suñ diine. ñu toogaat xalaataat fépp foo xamante ni daal am nañ fa ay jafe-jafe ñi jéem ko faj ci nu mu gën a gaawee. ngaay ba tey itam ñi fekk feneen fu Mawlana Cheikh al Islam bind mu ne wa laazimu alxudura wa sukuna
kadaka xalwatan tu'inu xiina mu ne yow taalibi tijaan bi na nga tàmm di teew sa kanamu sëriñ waaye itam boo teewee sa kanamu sëriñ na nga ànd ak dal niki noonu itam na nga tànn itam di wéet nga toog sa néeg yor sa kurus di jaamu yàlla di xalaat ci yàlla mu ne boo defee noonu dina la dimbali léeg-léeg kon mbokk yi nañu góorgóorlu ci baatu Mawlana Cheikh al Islam yi ñi koy tëjee ni dañu nettali ni dafa am kuñ naan alxaaji Saalum mu àndoon ak Mawlana Cheikh al Islam ci jamono jooju ñu ne Mawlana Cheikh al Islam li mu war a am ci ay at ay fukk ak ay juróom-ñeenti at rek la war a doon donc Baye mi ngi doon jeune très jeune sax parce que dañ ne 9 ans la am jamono jooju mu ànd ak kenn koo xam ne ñu ko naan alxaaji Saalum ñuy dox di dem daara di jàngi ci ki nga xamante ne mooy seen waajur alxaaji Abdullahi Ñas ñu romb benn garab boo xamante ne garab bu ndaw la Baye daal di tourné daan ne alxaaji Saalum lii lan la alxaaji Saalum na ko lii de ngeer la Baye na ko déedéet lii du ngeer de lii mooy nàngam Baye delloo garab ba ca cosaanam alxaaji Saalum xoolaat Baye ne waaw Baye li muy wax ni moom yéeme na di Baye tegal ko ci ay alxuraan boo xamante ne yàlla moo fa ne walaw sadaqullaha la kaana xayran lahum mu ne doomu aadama yi bu ñu dëggaloon yàlla ci ay feeñuwaayam bu ñu dëggaloon yàlla ci ni yàlla wax ni man maa njëkk man maa mujj man maa feeñ man maay nëbbu bu ñu dëggaloon yàlla ci mboolem li nga xamante ne moom yàlla moo ko bind aaya mu ne la kaana xayran lahum kon dana nekk yiw ñeel doomu aadama yi kon nag yàlla nañu yàlla may ñu mën a dégg baat yi ñu mën ko appliquer bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi santaan ñëpp di gërëm ñëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf